Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieuse. Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieuse. Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieuse. nuyu di am mbégte teewaat fi sëñ Sidi ñu ngi lay ziar di la jiital ci nuyoo bi di nuyu imam Mansour ñu ngi koy ziar bu baax a baax imam waxtaan wi am na solo lool conférence bi am na solo wax dëgg yàlla thème bi am na solo te xam naa ne fii ba suba mënoon nga ci di wax thème bu yaatu la waaw jigéen moom bala nga koo xam rek ni moo am solo sa soxna tukki nga des yow dong ci kër gi ak xale yi ci ngay xam waaw ba dara ba tilim yëre yo oos ñaq yi jàpp ko mënoo ci dara ci ngay xam ne jigéen am na njariñ ci kër lool sax di nuyu imam Moustapha Cissé sunu goro boobu sunu xarit boobu sunu lépp wax dëgg yàlla fu ñu jàkkee bëgg ku ñu wàcceel kaamil rek moom la ñuy woo mu indi gone yi wàcceel ñu kaamil ñaanal ñu dem ba ñuy wut ba ñu amee ba ni ñuy doxale ñu nag moom ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax di nuyu Mulaay ak Ngumbu famille Ngayeen bépp ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu moo nami Moussa Badou Gaye Badou ñu ngi lay ziar bu baax a baax di kontaan ci yow Badou maa ngi ñëwaat ci yow léegi di nuyu jàngkat yi sëñ imam Baara Diop Matar Fall ak équipe bi ñu àndal yëpp li ma neex ci bërëb bii mooy kii organiser lii sunu rakk la tudde ko ay magam fii à part yow mi sunu sëriñ ñu fi nekk ñëpp ay xarit lañu xaw ma ndax nit ñi seetlu nañu loolu déet ni ne ci baas bi ñëpp ay xarit lañu moo tax jataay bi teew fi daf ñuy neex waaw suñu ko tuddee dañuy neex Abdou Diop mii di invité d'honneur bi mënoon na maa représenté fii mënoon na fee représenté Badou Gaye fii ndaxte ñu ni neen la di nuyu bu baax a baax délégation bi ñu àndal di leen sant di leen gërëm di nuyu les Lions de Ndoye Bane seen dugg si am na maanaa lool maa ngi leen di nuyu di kontaan ci yéen di nuyu Maguette Fall sunu mag ji mu joxoon yóbbante ko nuyu jànq ji jeeg ji ci koñ bi yëpp di nuyu nag suñu yaay Seynabou maire Yacine ñu ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla na la fi yàlla bàyyi ba ca kanam na ñëpp ni amee ndaxte wax dëgg yàlla lépp yow maire bi moom daf maa bëgg koo xam ni daal moom daal jéggi na dayo ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga fi yàgg lool te wér waaw ñaan yi ñuy ñaanal wax dëgg yàlla lépp ñu ngi ciy jot loo wax Amadou rek ñu ñu koy jottali te loolu dafa yàgg ba ñuy gonee daan football di regroupement ci fii ci biir kër gi boobu ba léegi ñu nag moom yàlla na gën a yàgg yàlla bu la dara raw wax dëgg yàlla njaboot gi yàlla nañ la gën di taxaw ndaxte lépp yow baas bi yow de su ko defee dañuy ñëwaat ca thème ba rek jigéen gu baax moo waral yii yëpp mbasin yi yeeg yëpp sunu yaay yi baaxee rek la ñoo ko mun ci sunu kër bàyyi ba tax ñu lu ñu yóotu rek jot moo waral lii moo waral baas bi kilifa yi ñëw toog di nuyu sunu papa mbay ak sunu xarit yi nekk ci ginnaaw yëpp ñu ngi leen di nuyu kii lay mbay lay moom ci délégation bi lañ koy boole fi lañ ko fekk ci koñ bi la ne waaye mbay lay day nit koo xam ne ku am njariñ la ci dëkk bi te effacé wu te ñu bari xamuñu ko mbay lay moom vraiment nit ku baax la nit ku yiw la nit ku discret la nit ku amal njariñ koñ bi la ak dëkk bi waaw ñun ñoo ko xamee nit ku dafa effacé wu nag moo tax nit ñu bari duñ ko bàyyi xel waaw comme ni may yeeweeku dama jëloon kàddu rek pour mën a dem bàyyi leen fi ngeen continuer doxal li ma gën a neex mooy maa ngi koy wax sànq tuddee gu ñu koy tuddee chaque année man ak Badou après tey ñu def kii invité d'honneur bi sànq daf ma dëy am lu ma dëy ni ma saay war nañoo sant suñu waajuri de man ko lu tax mun ma yow lañ ko tuddee yow ak Badou man maay invité d'honneur bi waaw loolu jaaxulu la man ko sawaay loolu lu mu lay jaaxale jamono jii sunu jamono la fii ci Pire sunu régénération ñun ñoo aaye
ma ne ko luñ la tuddee demal ndax sunu jamono la sunu papa yi ñoo ñuy gunge sunu ndijaay yi gunge lañu waaye jamono ji nekk ak ñay xew ma ne ko sa waay ñun jamono ji ñun ñoo xew dina la tudde waat ay jàng tudde waat lay jàng tudde waat ay jàng tudde jiite sàmm tudde sëñ Moustapha Cissé tudde ma tudde ñoom Badu sunu jamono la waaw li naan ko aaye wal sa moome waaye nañ ko sellal tey jii suñ fi nekkoon di toji boutique ak di naan sàngara ko tux kenn du nu tudde dara soo doon tux yàmbaa kenn du la tudde dara de su ma ko doon tux man mii kenn du ma tudde dara Badu mii su nekkoon Touba nekk ci lu bon kenn du ko tudde dara nit ñi dofuñu nit ñu baax ñi nit ñu sell ñi nit ñu am nekk ay référence ñoom la ñuy tudde yu mel nii donc yéen sunu rakk yi nga xam ne ñooy ñoom Amadou ñoom Matar Fall xale yooyu topp ci sunu ginnaaw ci ñun la ñu roy dinañ toog fii ak fukki at fii ak ñaar fukki at ñun dañuy puus ñoom Amadou ñëw ñoom Matar Fall ñëw donc ñun il faut ñu sellal ko rafetal ko pour sunu xale yi nekk sunu ginnaaw lu la tudde jëlal voilà soo baaxul woon kenn du la tudde dara yaa ngi nii mbedd àll bi yaa dugal ndox mi ci biir kër yi soo amul woon njariñ kenn du la ko tudde Badu mii su amul woon njariñ ci kër baayam gi am ko ci koñ bi am ko ci dëkk bi am ko ci Touba Amadou beneen mag lay wuti tudde ko waaye Badu Amadou amul lu ma sut amul lu sut Badu ñun rek la am su ko tudde woon keneen feneen kooko di ñëw fii dinañ ne Amadou mi waane na de waaye ndox du jéggi pax ndox du jéggi pax keneen ku ko tudde woon ñun ko da ngaa dooj foo jëm kuy wàll yaan day fekk sa dëkk tëggul donc ñett ñii mu ko tudde ñëpp ay magam lañu te jàmm rek leen séq ak moom ci dëkk bi moo tax mu demee nii soo gisee mu wax lii nag dama bëgg xale yi topp ci ñun jàng ci leneen muy ñëw mooy temu sama waa ji lim leen wax dëgg la de góor goo leen gis ñu koy tudd ci réew mi mu am njariñ lool doon jàmbaar su neem mi ngi ñëw ñu ne xajal leen ko mu jàll dafa teral yaayam teral soxnaam ba nga teral sa yaay teral sa soxna moo tax loo song daan ko waaye soo teralee sa yaay toroxal sa soxna di nga saxaar nag waaye doo tàkk soo teralee sa yaay ba pare di toroxal sa soxna di nga saxaar waaye doo tàkk de soxna mooy yaay soo teralee sa soxna di toroxal sa yaay di nga saxaar waaye doo tàkk ñoom ñaar ñëpp ngay jéem a teral pour que loo fëgg mu ñëw boole ci rakk yu jigéen yeeg mag yu jigéen yi yaay sax soo ko teralee sa sœur yëpp dañuy daal di kontaan jigéen sax grosso modo jigéen ci boppam la nit war a toroxal yàgg na ma wax ci télé bi ak rajo bi Mamor ma ni su lay doog a may jabar ma ne sama doom ku ma koy may su ma la koy jox dinaa ko photo ni ko nag nii laa la joxe sama doom fii ak 5 ans dinaa ñëwaat photo waat ko xool ñaari photo yi su fekkee ba ma la koy jox moo tane bi may ko photo waat dinaa nangu sama doom xam ni toppatoo sama doom xaw ma ndax comprendre ngeen wax jox la jonga ma ju rafet jekk dëkkoñ dëkk bépp bëgg ko ñëpp bëgg ko ma jox la ko may la nit koo xam ne du yow dong yaa ko bëggoon ma jox la ko juróomi at ndox mu ndaw soor ku ko xool su jegeen ndox kenn du ko naan da ngaa toroxal jigéen góor fi ñu koy fonkee mooy sa jabar dem marché ñu naan jabaru diwa ngee ñee ko ay moroomu jigéenam ñee ko ndax dafa gën a jongoma ba mu jegee kër baayam yow góor mën ngaa tiitaru waaye ñu may la jabar ñetti at ñeenti at mu mel ni ku ko feebar loolu na ko góor ñi moytu xaalis bi ngeen di liggéey pour seen jabar yi la ak seen doom yi ak seen yaay feneen foo leen ko dugal da ngeen yéen a ngi koy sànni mënoon ñu laa jox doomi jàmbur muur ko yedd ko mu indi ko ca kër gi ngay liggéey pour bala moo am bu mu bees tabaski daa jot wala mu am doom am na jigéen ñoo xam ne suñu amee doom dong la ñu am bu mu bees
mais loolu jaaduwul. loolu c'est pas normal. jigéen heure boo bëggee ji kontaanee ci moom war nga ko jëndal mbubb mu bees waaye tabaski ba tabaski lay am mbubb mu bees wala heure bu amee doom war a ngénte lay am mbubb mu bees warta demee noonu loolu góor bu koy def yaa ngi toroxal doomi jàmbur te xamoo ko des fois nga wuti dara doo ko am sax toroxal gi ngay toroxal ndaw sa ca kër ga moo tax la ngay wuti doo ko am. su fekkee gañe nga marché ni ko soxna si kat gañe naa marché jarul nga koy wax lii laa am mais la nga gañe na ci gis boppam yëg ci boppam leneen loo wuti jot waaye gañe marché lekk ko ci àll ba mu set ñëw di ko jox muy togg ay mbaxale ki sombi loolu baaxul. góor gu koy def ci jigéen da ngay dellu ginnaaw. góorgóorlu leen ci soxna yi góorgóorlu ci yaay yi soo leen bëggee raw seeni morom. ah man maa ngi góorgóorlu ci Mère Ndoye man di jaamu yàlla ci Mère Ndoye ak yaa astu ak mari su ma yàlla mayee meneen mari ma jël waaye maa ngi góorgóorlu ci ñooñu. maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax bëggoon naa fee toog ñu gën a yaatal waaye place bii ma toog maa ngi woo sa conseiller bi nga xam ne moom laa jox lépp wàllum diine mu ñëw toog fii remplacer ba fii nii sëñ Moustapha mu Maodo waaw sëñ Moustapha bu Maodo moo may ñëw remplacer fii ak sama papa Mbay ñoom lay bàyyee fii ñu nekkal ma fi ba yi kaddu yëf yi di tas ma leen di xamal ni di ngeen maa dénku dëkk ab dëkk ngeen ma dénk ni ma liggéeyal fan yee passé di ngeen ci koor gi ñu dem ci àll bi di taal ay làmp ndóom yennu naan ak fan ak njéey ak sancum njéey alxames incha allah dinaa taal njeng dogandu baañ ak njiite maa ngi leen ci invité yéen ñëpp ngeen ñëw su amul benn changement suñ jundee timis ba pare la ñuy déparé fii ñun ñëpp dem taali dëkk yooyu fukki fan ak juróom yu ne ñu dem taal ñeenti dëkk daal di ñëwaat toog ñun daal ci loolu leen ne ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax seen si di ñu ngi la cay invité nag ñu xaar njeng moom taal courant njeng bi moom c'est historique nañ ca ñëw toog invité nañ la Mamour nañ la fàttali nga fàttali ko pour que mu ñëw defal ñu fa ñaan mbay tamit bul fàtte da nga ca ñëw waaw